سلام قولا من رب رحيم وامتاز اليوم أيها المجرمون ألم أعهد إليكم يا بني آدم ألا تعبدوا الشيطان السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته بوكي جولي ني بوك سوب سينا سلام سين بوك آدم السلام ودي بي ني بغا دغ لوكو ني واخ سيرن محمد جوب موكو ديف سيدي كو سي سينا السلام ودي بي نيانكو جوت لو 5 فيفريير 2021 سيرن محمد جوب دي واخ فيم جار اك سينا السلام فيكون موم مو فيبر با سون لول با نانكو ييكاتي كو تيرال نيكون تي دك افريقي gent way jurum andak sayna sallam way jurum sakku sayna sallam ne ko ñaanal sama dom ji nga am da febar ba dañ ko yëkëti ko teural sayna sallam jox ko ñaan ne ko wax ko to juk bimu ko waxe ci gent gi bimu yéwo dafa wër rek té dañ ko doon yëkëti ak teural ñaan ngok ko sayna sallam baax won nak lañ leen bëgg baaxé bu ngeen delu audio bi ba nopi inshallah dañ indi ñaan gi ko sayna sallam joxoon ku ne mën dé sukkandiku ñaan ci diko ñaan ngir tawat gu nekk ci jëm ji rek sun borom tegg ko ci katanam barke sayna alhasan salam assalamu alaykum sun adama salam naref wa jamm yendo bawo po mané mohammed diop kayar ma ngi lay nuyu di la sante di gërem di la xamane sun alhasan salam di soy jur wa yalla nu yalla tass ci barke am tay yok ay leram faaw la yawmidin ndax mom day man ni yalla dafa dogalon ci dogalam ya baxema ma nekkon bugina feso waga dugu capital bugina feso febaron fofa lol ba sonon lol ba meunuma dox ben bit la tud rek sa bay feñuma seigne assane salam da di yexi sa bayni ko waxat sama dom ji mu jog seigne assane da dama wax ay ñaan wax ko sa bayni ko ne ko wax te jog fek bobu seigne assane nangi dox and ak ben talibem talibe ba yor am xar seigne assane ni ko nima ni sa bay na wax ñaan gi te jog war ci xar mi fek ko keur ga ma daan fima ko genté non rek ci fajar ki daal di yewu bi may yewo daan ni beuri taxaw daan ni ah nek man na taxaw alhamdullilah dem ci wanewe dik julli bima julli ñaanat ñaan gi daal di jog doxantu kérok yalla dogal na xeyna ba ma tane ni daal di ñibbi ci sénégal bima ñibbi ci tuddat dakar seigne assane fay ñewat ma nima ñewul kër ga ma daal di départ ñew kër ga fekk muy jàppal takusaan ma yegg si nuyo mu fay ma jàpp ba noppi ni ma loolu daanoon tànk yi fi may waxee rek mu nett li ma lépp ma dani ko noonu la demee daal di jàpp mu jàpp ba noppi may ma jàpp noo ànd julli ñuy julli ba noppi mu ni ma nga ni loolu daanoon tànk yi fi may tàmbalee mu nett li waat ma lépp daal di may xamal li ma war a def lépp nag no and no ma daal di toog mu wax ma lépp ni ma demee ma daal ni kon bisimilah daal di sant gërëm daal di ma ni ko ah sëñ bi mu ni ma defal nangam ak nangam ma ni ko dama sëñ bi de dama bëggoon a delluwaat waga dugg ndax suba laa bëgg a dem ci express mu ne ma yebbil ba def ko ñetti fan soo ko dem so yëbbiwut su fa loola amee boo demee nga def ko bala ngaa def dara yàlla dogal may yebbi ba ma yebbee def ko yàlla daal di may xéwalal it ma daal di départ daal di wuti espagne daal di jël avion dem espagne jàll france te la may xéwal googa dikkale ba alhamdulilah may sant yàlla ba nigga nii si may dem di voyage ba nii ma toogee nii di dem fi moom muy sama ku ma bëgg lool ma bëgg ko lool nag lool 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 ba yàgg mu ni ma di nga am sax doom ji sant di yoo xam ne góor lay doon waaye turwi maa ko moom danga ma ko tudde moo tax sama doom ji sax ju góor ji jabare mag doomam a ngi fii moo sa baay boobee laa ko tudde
dam ji sama dam ji mi ngi fi jabar mak dam ñi ni ci kër gi su bay bu tedd bo be señ assane salam la ko tudde señ assane mom daniki man ni ma bëgge woon ak yi ma baax yépp moom bari na xam naa ni lépp lépp sax mënuma ko wax ndax ak baaxam moom moom yàlla daal moo ko xam yal nañ ko yàlla fayal tartaas na ci barkeem barkeem Cheikh Moustapha Mbacke allahumma amin ñoo ngi bëgg indi ñaan gii ko Seydina alhasan salaam joxoon ñuy fàttali ne bi muy gént sëriñ bi boobu sëriñ baa ngi ci kaw suuf di dund ñaan gi mu ko jox nag da ko ne da ngay jàng basmala basmala mooy di bismillahi rahmani rahim basmala ngay jàng 17 fois ëf sa côté ndijoor daa di jàngaat basmala 16 fois ëf ko sa côté ndijoor ba tey daa di jàng basmala 14 fois ëf sa côté càmmoñ jàngaat ko 13 fois ëfaat ko sa côté càmmoñ daa di jàng basmala 10 fois ëf ko ci sa dënn nee na lii rek la ma wax ma def ko ci gént gi bi ma jógee yeewu daa di wér kon loolu la ñaan googu la ko Seydina Hassane Salaam joxoon ñu mën cee sukkandiku ne képp kuy yëg tawat di ko faral def suñu borom mën na cee sukkandiku wéral sa jàngoro seen mbokk Adama Salaam wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu bu fekkee ne gaañu baax ñu ñëpp dañ koo nekkoon ba jóge fi te defalul leen lii nu leen defal nii nu leen fonk fënk wunu ko taxawunu ci matal seen àq seen barke ci ñoom dong lay yem waaye du agsi ci nun ñoom ñoo jëfe woon li xukama yi wax ne imal li dunia ka annaka la tamut abadan wa amal li axirata ka annaka tamut xadan ndax li ñu jëfoon bu fekkonte ne dafa yemoon ci ñoom kepp ba léegi duñ taxaw di ko waxtaane di ko sulli ngir nit ñi di xam la ñu jëfoon di yoon wu ñu tàllal woo xam ne nit ñi dañ cee war a jaar ngir texe ëllëg kon bu fekkee ne seet nanu ne ñooñu dañu noo liggéeyal liggéey bu rëy nu bañ a seet kenn fu féete lu dul ñëpp bokk bëggandoo ñëpp bokk wormaal ñëpp bokk sàmm ñëpp nu bokk ndey bokk bàyyi yëpp li nga xam ne moom lañu alquran wax ak li yonente bi wax sallallahu alayhi wa sallam ne al muslimuna tatakafau dimaohum wa yasaa bi dimmatihim adnahum wa hum yadun ala man siwahum ñi gëm ñëpp seen deret benn la ki gën a suufee ci way gëm ñi bu fasantee nit wëllëre wëllëre woowee war na jullit ñëpp jullit ñëpp benn loxo lañu tiim képp koo xam ne dal nga si kaw kenn ci ñoom di seet nag masuliya maanaam responsabilité sunu mag ñu baax ñi nga xam ne ñoom la ñuy sulli seen i jaloore seen masuliya bi lu mag ndax dañu ne ida zalla al aalimu zalla bi zillatihi al aalamu koo xam ne benn njuumte boo def mboolo mu dul jeex topp sa njuumte loolee jàppe ko dëgg te duñ ko fas yéene bàyyi mukk te loolu lépp yow yaa koy gàddu sa responsabilité rëy na lu mënul sant naa sëñ aadama moo tax ma xam ci jaaduna doom la ci sëñ bi farlu na ci wane ku yasan salaam te sant naa sëñ aadama moo tax ma xam ki jaaduna doom la ci sëñ bi farlu na ci wane kuy xasan salaam سلام قولا من رب رحيم وامتازوا اليوم أيها المجرمون ألم أعهد إليكم يا بني آدم ألا تعبدوا الشيطان